salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum mbokku Gambie salaamaaleykum àdduna di leen Cheikh di leen bëggee ba léegi yaa ngi sa canal Family 221 TV gars yi ak sa frère le Sénégambien boy si Mister Jam gars yi comme d'hab actualité people oblige showbiz oblige tey ñu ñëw wax ci beneen artiste tey ñu ñëw wax ci ki nga xamante ni mooy Sidy Diop ak li nga xamante ni depuis ce matin mooy lëmbe Sénégal mais balaa dara ñu xool vidéo bi gën a jàggaat mbir dem te ñëw. mi ngi noonu la famille mi ngi noonu les gars je pense bien que ñëpp gis nañ ko sànq maa ngi suivre Sidy Diop ci benn chaîne de la place mu ni affaire bi du bin xaw ma fi ceinture bi la war fi ceinture tubéy bi di jaar je pense que foofu la xaw ma bin la man xaw ma corde la man xaw ma lu mu mënti doon fa la jaar mais tey damay wax d'une manière générale de cette nouvelle génération bi nga xamante ni ñu ngi leen di gis ñu am benn flambée bu extraordinaire ñu am benn montée bu graaw sur le scène de la musique sénégalaise muy Sidy Diop muy Wally Ballago Seck muy ay kanati muy ay El Hadj Keita cette génération bi nga xamante ni man damay ne ñoom demain ñoom ñoo war a porter le flambeau de la musique sénégalaise jaay li nga xamante ni mooy la culture sénégalaise jël relevé ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon te defoon lu nice loo xamante ni ba léegi bu ñuy wax si ñoom sax dañuy kontaan mooy suñu pap yi nga xamante ni jotoon nañ fi jaar mais je veux dire lu tax mu garaaw concernant cette nouvelle génération tey da ngay génne benn single siw parce que y a les réseaux sociaux qui sont là télé yi bëri nañ fi canal YouTube yi bëri nañ fi réseaux sociaux yeegi fi benn single boo ko génnee rek siw nga da ngay xool artistes yi cette nouvelle génération ku ci dugal clip wala son en moins de 24 heures tu as presque plus de 50 000 wala 100 000 views léegi du coup da ngeen am benn public boo xamante ni c'est un public jeune boo ko amee ça veut dire beaucoup de choses guys au-delà de casquette artiste bi ngeen sol rappelez-vous que vous êtes des influenceurs benn ñaar vous êtes dans un pays boo xamante ni on a nos réalités socio-culturelles même su fekkente ni artiste bi dafay topp tendance côté mode dafay topp fashion dafay am tenue yoo xamante ni lu mu rafet ak lu ko artiste bi bëgg na jéem a xool ndax méngoog rek li nga xamante ni mooy suñu réalité socio-culturelle on est au Sénégal lu fa waaye def loo xamante ni gis nañ ni ça ne correspond pas ak peut-être ak ce qui est nos réalités socio-culturelles gars yi dañuy gën a di wax loolu bu ñu sax sonal moo xam artiste bu mu mënti doon Wally Ballago Seck gisoon nañu ko fi il est bien aimé par les Sénégalais c'est un artiste pétri de talent ku wax tey mënoo wax musique Sénégal te waxoo Wally Ballago Seck y avait des temps y avait des moments bi mu fi génnee ak sac boobu noonu xaw ma saaga ak mel xaw ma ñëpp a dal ci kawam wax ak moom le phénomène de LGBT yi buñ ko si tuddul ñu naan moom ma nga ca nekko ca ñëpp a jóg dal ci kaw Wally Ballago Seck c'est la même chose pour Sidy Diop c'est la même chose pour El Hadj Keita ak keneen toujours pour ngeen bañ a di nekk ci polémique boo xamante ni bad buzz lay doon wala ñëpp leen a ŋàññ éviter leen di sol wala éviter leen ñu leen di gis yoo xamante ni ça ne correspond pas ak suñu réalité socio-culturelle dafa yomb ay ñoom Pape Youssou Ndour ay ñoom Pape Thione Seck yàlla na ko yàlla yërëm xar ko àjjana ay ñoom Pape Omar Pène ñoom Père Alioune Mbaye Nder def nañ fi musique façon buzz bu ne am nañ ko fi façon succès bu ne am nañ ko fi te mosuñu leen dégg ci yenn polémique kon cette nouvelle génération bien que les temps ont résolu jamono dafay dox ñoom seen jamono ak suñu jamono bokkul mais bu jamono du dox tamit nañu xool doxalin bi ñun nuñ ciy doxee mu correspondre ak li nga xamante ni mooy suñu gëm-gëm mu correspondre ak li nga xamante ni mooy suñu réalité socio-économique et voilà mën nga topp mode mën nga topp fashion sans pour autant mu vulgaire mën nga topp mode sans pour autant mu jigéene mën nga topp mode mën ngay def fashion dafa taxaw nit ñi naw la où est le problème dans tout ça maa ngi dégg Sidy Diop muy naan le 31 octobre mi ngi préparé benn programme ñu si bëri ci yenn commentaires yi boo gisee li ñu naan mooy buzz la bëggoon pour gars yi mën a bàyyi xel ci li nga xamante ni mooy programme bi muy waajal le 31 décembre parce que li ñu naan tombel moo waral ay gaffe et c'est pas la première fois ñu dégg Sidy Diop ci ay bad buzz moo xam que ci côté fecc kasam la comme moo xam ci côté moom en personne la mbir mi concerné jamono yooyu ñu ngi ko doon wax ak mbiru bi muy mujj génne son je pense que mixtape la xaw ma xtape daal su ma juumul bi mu koy mujj génn am ay wéy yoo xamante ni dafa xawoon jege
woy yi nga xamante ni Wally Ballago Seck génne ko c'est ça a été un polémique kon artiste ak polémique ñoo ànd artiste mënuñu kenn mënul wax artiste te doo wax buzz kon artistes yi man je parle de manière générale artistes yi suñu célébrités yi ñoo ñoo war a xam ni ñuy doxalee seen i staff ñoom ñoo leen war a mën a encadrer de telle sorte que ñu moytu bad buzz parce que bad buzz baaxul ci artiste bad buzz baaxul ci carrière artiste c'est pas du tout bon peut-être sénégalais yi ñoo koy jël à la légère mais bad buzz baaxul ci nu mu tudd ci carrière artiste parce que da ngay dem ba benn moment même boo waree génne album sax yow il faut nga jëm a créer benn bad buzz après loolu jàll nga ñëw indi sa produit après da ngay dem ba artiste bi dootul am confiance ci moom day dem ba artiste bi programme bu muy mënti waajal produit bu muy mënti génneel il faut que mu def bad buzz affaire bi def effet mu soog a dugal li nga xamante ni mooy annonce li nga xamante ni mooy la couleur de ces événements wala de ces produits dafay tax artiste bi manque de confiance le talent seulement ça suffit su may def chronique ci artiste dama koy wax talent kese doy na boo amee talent loo génnee dafay def effet dafay def buzz sans pour autant mu négatif encore une fois Sidy Diop ñu lay bàyyiloo xel à ce que colin bi nga xoolaat ko même bu fekkee ne ngay topp mode da ngay topp fashion mu gën a góor comme gars yi dañu koy waxee ba pare suñu artistes yi suñu mbalax maa ni bon je suis désolé mais dañoo bëgg ñuy tàkk dañoo bëgg loo xamante ni foo toll da nga leen di séen mais na solo bi góoree na solo bi gën a nice na solo bi fashion mu respecté li nga xamante ni peut-être Sénégalais yi loolu la ñu bëgg ci yéen mooy loo xamante ni ñoom bu ñu ko gisee dafa leen di neex dafay fiixal seen xol tout en étant en accord avec li nga xamante ni mooy suñu réalité socio-culturelle. Gars yi seulement nekkoon vidéo bi tey fii sa canal famille de Safita TV ak sa frère le Sénégambien Boys Mr Thiam comme dab gars yi la famille respect.